ñu koy wax fédération tey mi ngi amee woon fii Colobane ñu koy wax kër Maam Jaara Bousso kon ñi ngi nekk ci wàccaayu waxtaan wi nga xamante ni moom la ñuy def li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke moo ko santaane woon ngir ñu nosu ci waxtaan woowu la ñuy waaj jëwriñ yi ñoo toog nii ñi ngi waaj a jublu ci waxtaan wi bu defee ñu mën a taaxir waxtaan wi barkeb Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xanaa waxaat li ma daan faral di wax rek di jëkk ñaan suñu borom mu boole ñu ci alladina yastamiuuna alqawla fa yattabiuuna ahsanahu ndax ñooñu yàlla nee nañ ñooy ñi am xel ñi te ñooy ñi yàlla jubal yàlla nañ ci yàlla boole. dinaa di faral di wax saa su ngeen ma joxee lu mel nii di ma wax loo ni na ngeen xam ne kiy wax moom du xam-xam lay waxee wala ay at wala xel mu jub waaye da di su fekkee ni maanaam da ngaa nekk ci say kilifa ngay seenum mbindaan di seenum donga di seen doom di seen lépp daal bu liggéey jotee war nañ laa mën a liggéeyloo kon loolu rek la maanaam damaa nekk ak samay kilifa di samay sëriñ te itam nag li may wax moom laa gëm maanaam wallahu ala ma naqul wakil li ma gëm mooy ñi ma nekkal ñoo ma war a liggéeyloo ñoo ma liggéeyloo ah wax la naar ba waxoon rek kon keroog ba ko Serigne Touba rëdduloo jàkka ja ni ko demal fee nga rëddal ma jàkka ji te xàmmewul xibla bi bi mu ne bi mu jógee mbokk yi ni ko yow xanaa da ngaa dof ki nga xam ni moo xam lépp di la rëdduloo nga dem di rëdd sax sob dee ngoo ko mu ni leen ki ma rëdduloo xam naa ko su ma naree jàdd dina jubal ci sama tànk ba mu jublu xibla kon yéen ñi ma wax loolu daal yaakaar naa su ma naree wax lu dul noonu da ngeen ma ca dimbali loolu rek laa gëm yàlla seede na ko ndax Sëñ Abdou Ndiaye bi bu toogee fii nun amul duñ fi wax daanaka ak ñëpp nag da di moom la ñuy cité rek ndax tàggee boo gis mu am jàppal diw kon nag liñ ci mën a wax rek mooy daanaka njariñ lu bari lool ñu toog di wax Sëñ Saliou fi def lii moo mel nii moo nangam man daal su may dénk donga li ma koy dénk mooy jub laabir ak li ñuy wax maanaam nooy te bañ a ñàkk fulla nooyal sa bopp ubbil sa bopp nit ñi te bañ a ñàkk fulla ndax xam nga ñàkk fulla moom mooy bàyyi nit ñi di yëg sa kaw waaye mën ngaa yaatu ba ku ne mën a jariñu ci yow te du la dépassé li ma ciy jublu mooy comme xam ngeen ni Serigne Saliou waxoon ni sama donga yi ku nar a dem aljana du leen bañ war nañuy moytoo provoquer nit ñi lu ñuy bañee ndax kon nag day mel dañ doon ne yéene safaan ba fu ñu toll war nañuy mel nuy tax nit ñi du ñu ñemee di ñu bëgg donte ni maanaam day metti ci ñun ndax bu fekkee nit ki bu la bañee mën na ci jëlew lor daal war ngaa bañ a def lu mu lay bañee loolu daal dinaa ci soññaat bu baax a baax donga yi dina njariñ li moom kenn mënu koo takk ndax yàlla moo ko waxal boppam fi ne mën na noo wax ni suñu borom moom yónniwu fi munkar ak nakiir waaye dafay ñëw teewal boppam di seedeel boppam moo ko wax ci alquran wa ma takunu fi sa'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhuda la wax illa kunna alaykum shuhuda kon dafay mel ni intermédiaire amut waaye moom mooy ñëw seedeel boppam jëf ci nangul ko boppam yàlla na ci tas ak loolu ah ay njariñ dong moo ñu tax a jóg te nit ki bu bëggee jariñu foofu muy nangoo jariñee fii ñu toll dafa toll jamono joo xam ni ki ñëpp yaakaaroon yàlla di ko yërëme jaam ñi kenn gisatu ko muy Serigne Saliou yàlla na yàlla dolli xéewalam dolli ñëw xéewalal ci barkeem ñii mu yar war na noo fexe ba suñu borom di leen rus ci jaam yi naka lañ koy defee rek mooy dañuy fexe ba jub fexe ba tegu ci yoon fexe ba lépp lu ñuy jëf rek nekk la neex suñu borom ndax bu ko defee rek suñu borom mën nañoo rus ci jaam yi waxuma la mu rus ñu fi jëmm yi waaye da ciy boole sax rusaale ñëpp ci ñun te loolu mën naa am nag ndax fekkoon nañoo koo xam ni wóor nañu ni mën na ci kanamam mën na ci ginnaawam muy Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal njàng mi ngeen jàng fii am na solo te itam saa su ngeen dajee noonu lañ koy defee
noo ngi ñaan rek fépp fu waay mën a nekk tey dégg rajo bi wala mu dégg njàng mi yàlla na ci tasee ngërëmul sëriñ bi jëlale naa ñi ko doon def waaye ñi fi fu waay mën a nekk rek yàlla na ci dégg maanaam déggam ciy dégg luy néew ak a bari rek yàlla na ciy mbiram yëpp defaroo yëpp nag benn bañ cee des yàlla na ci yàlla jubal ñëpp yàlla na ci yàlla nangul ñëpp mu mel ni lii ak cant la ndax xam nga jaar ci barab jële fa mbir ba pare wëlbati ko di ko fàttali mooy sant yàlla dafa mel ni nodd dafa jib waaw julli moom bu jotee dara baaxutul lu dul julli xam naa du tëggani foofu rek daanaka jërul sax nag ñuy jëlaat leen ci ginnaaw timis gi suñ noppee jàng xam bi waxtu di ci ay programme yi fi am rek kii waaw ñu julli ba noppi rek bu ko defee
Serigne Saliou di def ñu koy wax fédération tey mi ngi amee woon fii Colobane ñu koy wax kër Maam Jaara Bousso kon ñu ngi nekk ci wàccaayu waxtaan yi nga xamante ni moom la ñuy def li nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke moo ko santaane woon ngir ñu nosu ci waxtaan woowu la ñuy waaj jëwri ni ñoo toog nii ñi waaj a dugg ci waxtaan bi bu defee ñu mën a Serigne Saliou